mo re rek bu ko ay faram do jël xam nga diko wax korok lu la korok bi mu daane ba dem keur Aziz Ndiaye di reer lu tax ñom faram bi nga timere micro di wax waxul ay bop dengal na bop biñ ñoko soxla wa yeengal wa kon ñu continue yeengal bopam bu mu ñew ba tay yaangi deug dernier signature muy talaxu di beuri wax di yegg bopam ñoko dakk wax fouf xam nga bouger mom na gëm bopam bouger ketchup gëmal sa bop bouger gëmal sa bop nga bayyi faram yo faram defula dara yo da ngay jema don ñom faram don nga bayyi siboru bi ak top ci ginaaw nit ñi yo lo am rek da nga siboru yo muso dox ñu bouger moy liggey li da nga siboru bo bi restaurant ñu xamna lepp da nga wara régler wa parce lo ci bañu bañu ta billahi wallahi taala ya nga fi mang fi di nga dox ma dox lu garaw la lay wax yo bouger da nga wara régler xamoo sa bop bu ñak gëm sa bop nga dafa boojit ni mang koy deg mi wax ay waxu yaay ak ay dom yaay deg na régler bop bu amé limi wax na wax ay mbeureum yaayam xam nga bu ñëw di wax modou yaayam néna mo wax du bëre ak bala yoon sekku nu ko ak lool modou sekku ak mom lool dafa booj la ngay régler boy wax nga wax yaayu jambour ñeneen ni wala sa yaayu mbeur mom mo gëna rafet ni day am respect nit ñu da leen respecter ñun du leen wax lu ñaaw wala ñu kër xey yarew nu non micro da ñuy timal mais du ci wax lu ñaaw dina neexal mais yeen da ngeen ëppal xamu leen seen bop xam nga mu ngi melni Barça tay bu gagné Ligue des Champions du gëj am victoire ñom ba ba tay waaw xam limu wax ay yaangi deug mom dafa na japp ne mbeureum mo man mudlo fof lay waxe ñuy wax ay franc muy ministre franc ballagay man no ba franc ballagay combat bob ñorul dafa ñor yalla moko man ngeen bañe beure ñun on est d'accord yaangi deug mais mon wax ba nekul au top bouse yow ken laaju la ken dimo lo megor la ballagay am na yaangi deug du mbeur mbeur ke dem jaay la bi beure boy Dakar di daw di nangam ak ba Sanchez mo ne ga beureul daano xam nga day bouse day yakal lamb dafarul lamb xam li ma lo ken nawlo ko ci lamb na nek nit mu top ci worom bi ak limuy def ni lolo koy may waaw si bu si worawul du am na continue nonu ñu lolo lañ gëm mom lolo la gëm ah da nga king box ci ndé da nga xak sama ay do mbay comme ay affaireu joy man reug reug buñ amone king box ci ma ak mom bu mu daane ni mu doore sa ben door man dama ko def million jarul lolo waaw bëgg million bay yeen li da ngay fighting aduna da ngay rayanté ba nit ñi xamné rayanté ngo ay ni la def dan ma xol dan ma nangam lol rafetul am na yene image da ngay am dom am jabar xam nga say dom diko sétan da nga wara rafetal sa image wa mais si boor yi ngay si ak yi ngay def gaay gëmunu la ñun parcel yegunu la yegunu ni sax yow existé nga kon bayinu gemi sa gemi ko ngande gog ngangal ñu wad ñun mënonu xex parcel nak na lay wax dar ñu nanam ci luñu jëm moy combat royal tek nga ko bari ciow deglu ma ciow na ñoo ñu ciow combat royal lan am ñu ak site da ci da bouse lu ko way wax mu delo man ka xaar man da nga yama yab mais bouse yabuma xamna mo bu baax xamna mo bu baax waaw fi muy sibor ci lat job ñom xam nan ma waaw mom fi muy sibor ci lat job man ñoo ñu xam nan ma waaw man ak ñoom man sa lat job dama ko tudde sama dom te yenay nekuma ci na dina régler yaangi deug ñun dan comb dan nek ci combat royal te ñoñu ñun du ñu déstabiliser wa geej way du ñu déstabiliser ku melni ay bousé ay tababu ay balagay yaangi deug ak ñeneen ak ñeneen du ñu déstabiliser suñu koron bi ñu bëgg bëré yaangi deug nanu may jamm may bayu ñu bëré ñu nanam combat ñun ñoo fi def lu kenn deful dans 1 mois ñu bëré ci ñaara régler balagay bu ñëmé na jël ci boy bëré ñu xamni balagay ñëw na yaangi deug ñun fofu lañ tollok ñom tollok nak ñom fenen waaw nga naka nga déggé communication am set néna ki nga xamné mo di faran manam bu ko soxla na jaar ci nga xamné ay boyam ah ma sen tapet laaj ma ay yenen ay ama balé yi nga may laaj lim wax met néna parce que faran tondu ko faran amna droit tondu ko parce que am sen faran dafa paré won ci xamné nit boy jaay la classe dang koy am boy jaay dignité dang koy yor yow néng do to wax ci faran béré wok faran ni dootul wax ci yow nga xéyaat di béré wa ay 10 combat 12 da nga xol 200 ni ko franc def ya yeb franc mais 200 yabul franc wa 200 bu rek dem ma jaay manul dan tiaru yora na regle xam nga lamb du teubal franc dafa liggey ba tollu fi mu tollu nan ko jox geudum champion la de ya ngay deg nan ko jox geudum 200 amna fi ay adversaire fi ay ada boy ball ya ngay deg ay mor yikini ñoy moro ay lay pedagore sa jegi nako ay bébé modlo ñoy borom 200 waaw ñun duñu charga mais est ce que le franc ni communiquer motax la eum sen bañu bëre mom parce que néna boy bi dafa ay lool tapet la ay waxu tapet la franc dépassé wul ken franc du muy waxe dafa raisonnable xam nga ku bëgg gis tapet wax bi franc bëre 13 combat 13 victoire gisul won tapet
gisuwon ni Franc dafa rew 13 combats 13 victoires nga beure ga ba 14e nga commencé yek ci mag ni nan la nga rew mais nan xolaat lolou bu Sénégalais bu ndonou nafiq ak di wax deug nan wax deug deug bu joté nan ko wax quoi ta dié 13 combats ken musul wax da nga xamati nga baye ba 14e combat bi nga wara am yek ci grand yi rek gaay ñew li nga xamati mais que passa apala mucho way apala mucho ama sen apala mucho Je ne sais pas si tu es un problème. Waaw ni da ngay yéne say rak amu sen yéne wo say rak yow problème yépp nga dugg bu né 1 ñu ni taysen 2 yaay dégg ñu ni wa pikine amu 3 ñu ni nangam mais bu yagé da ngay gaap quoi amu nekkal sa yoon ba ñu nekk suñu yoon men lolo fi né bu yagé da ngay gaap quoi amu nekkal sa yoon ba ñu nekk suñu yoon men lolo fi né la gëna bëre gam amu sen na bëre Aline Sey 2 grawul amu sen néna bayow ben xarak yalla mom neen mo xam nga man nit fi mu jé daan xalé bu ndaw wa yalla ko jik motax fu ndol sum taxawé deug non dawa len lu way man bon sama xol nga jeex sax ben ak ngeen wajé sen combat bobu combat royal bi wa paré nañ fep commencé nañ combat yalla min bi ngeen di dajé wa yalla min bi ko am fulla am fayda wa cité muy nit ku bax paré combat bi num ko paré yaangi deug mu ngi dem na étatsuni ñew muy gambi ni tok di liggéey ñun ñu ngi ci geejgi di liggéey inte 15 bi comprendre nga lambala ñun dañuy lamb fowu nu dañuy lamb ba mu neex waaw ñoo ayé ñom biñ ayé lamb na nanu may nak ñu lamb d'accord waaw bu ñu kenn fatal waaw yalmin bi ak borom dekk bi ñoy bëré waaw modou le roi des arènes ak yalmin bi ñoy bëré na aduna tok sétane arbin ni peurep ñu xol lolo fi ne ci te di yëngal modou di yëngal estade bi fess del de go mëré xana do xol la ilaha illallah moy mo dama ko dégg mo wax ko ben wax nako lu wax ci gëna bëri rek combat bi day gëna metti ci loolu am la mo lu wax da koy def ciowli bu bari gisoo ni sédal nan bay nañ mu sét non xam nañ nu mu déwé du nay ngaaga jamm gën du nay ngaaga dé lay la xam nañ nu mu déwé dé ay ci sama waji na mo nala billahi ma la raw bay ay ci mo bay la nga tagu mbokk waaw sant ak ngeureum wa jël la ha di gëreum sama wa ko ñeem nga ñom isa lay libas sama mbor bi xam nga doom nday talfa xam mo koy gëreum di gëreum wa arlem bi isa lay di sama doom nday yaay ak libas xama sama wa koñ arlem bi ngeen fekk mu buntu maire bi di gëreum sénégal ha bu day wax ji dafa dépassé wu ma ngi jégolu nit la rek xama simple sénégalais la dekk ci dekk bi duma wax kenn lu ñaaw duma dox wax kenn lu bon lamb la dañuy waxtaan pour mu neex nangam me duma dépassé kenn duñ wax kenn lu ñaaw bu day wax na fi luy gañé ngeen jégal ma xam nga sénégal dafa nekk dekk bu naxaré waxé xam nga so gënné ñu ni dafa limi gënné dafa bari so waxé ñu ni nangam xam nga rek mais nak yow yaay gëm sa bop yaay deug yaay am deugur lu way senegal gëm sa bop xam li la dawar nga def ko man non lay demé men xam nga di gëreum senegal ñepp ligine geejju way jamm gën fas xam nga moy boy bëggone yobu sa fol ci combat ba ba lon boy lan tek xam dañ ci bu lu xam re man wa nga nga fekk ben xelmba taxaw nga da nga yobu ko lam lol ba kenam nga yobu rek man fu na la jaar di do man dama jaar fu garaw dama jaar ci ñaay bi billahi wallahi taala dajana ak lu ne lepp amna ko suma jaar lepp amna ko da dama teggi de go mo ne xajja la ñew jaar ci xous do man luma nga ka billahi wallahi taala mo bëgg laal sama bagan bi ngay jotté billahi wallahi tolu mo ni nit ñi nak mais nit ñi di tol ni mi ra faalé wu ma len de do ragal de sa do ragal yab yalla la man bo liya la jido